dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëy ndoo tàmbali ko Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci dundu gu seer gi ñàkk a jaay waaye itam chambre froide yoo xamante ne amuñ ko jaaxle dëgg nag la producteur baykatu soble yi nga xamante ñoo fare ca Podor nag di duñ jamono ji ndax la ñu bay bari na waaye ñu ngi ko teg nag amuñ fenn fu ñu ko dugal loolee nag nar a jëm ci yàqu yoo xamante ni ci daanaka bu ñooy pertement dong lañ ci am pertement ndax dina am réew mi quotidien dikkaat na ci partenariat Sénégal ak Union européenne Bassirou Diomaye Faye naka exposé na son New Deal naka pexe ya nga xamante ni ci moom la dal dee bëggam ndax la mu bëgg rek moo di ay partenariat boo xamante ni danañ ko yeesalaat xoolaat ko càmbar ko bu ku nekk mën caa gis sa bopp loolu naka mun a adapté wu ak soutenir dynamique bi nga xamante ni si moom la ñu tegu ngir développer réew mi bëgg nañ ñu imprimer ay relation xamante ni si noonu rek la mun a demee naka te loo xamante ni si dafay lalu ci dëgg nag conseil européen boobu Charles Michel nag niki démb lañ ko recevoir foofee ca palais ba boobee jamono naka gestion ci wàllum ndox mi naka ak régime bi nga xamante ni si ñoo fi nekkoon Cheikh Tidiane Dièye mi fi wuutu naka am Serigne Mbaye Thiam naka nee na fi ñu toll nii naka am na ab audit bu yaatu boo xamante ni dañ ko def ci wàllum ndox moomee ndax bëri na nekk loo xamante ni si dafa bëri ay lu lëndëm dafa bëri ay nju njaaj ay signature yoo xamante ni si daanaka tegul fenn Diomaye Faye naka sàkku na ci réduction graduelle boo xamante ni si moo aju ci déficit budgétaire niki démb naka lëkkale gi war a lëkkale Sénégal ak Union européenne témoin di ko feelu te naan naka wàllum ndox mi urbain naka ci jamonoy Macky Sall ay na contrat yoo xamante ni bokk na ci Aqua Power daanu ko càmbaraat ndax bañ koy signé booba nag dañ koo patamee yàkkamti koo ko ci loo xamante ni si tegul fenn ndax contrat boobu mu ngi dukki 459 milliards naka te loolee fi ñu toll daanaka jaarul ci fi ñu war a jaar loolee tax naka ministre bu bees bi fi ñëw nag loolee dañ ko war a càmbar ndax itam jàpp nañ ne contrat la boo xamante ni si dafa lalu ci ab lu lëndëm crise naka te faaw rek ñu leeral ko ba mu leer naññe lii war a leer kay mooy xeex bi ñu xeex naka guerre Le Quotidien yi kay moo ca dikkaat Bassirou Diomaye Faye la mu ca bëgg rek moo di renforcer OFNAC doolal ko naka yeesal ko naka bu fexe rek ba la ñuy liggéey naka ñu mun koo jaarale ci yoon mu ngay proposé Nafi Ngom Keïta de conduire rek projet bi nga xamante ni si moo war a assurer rek présidence boobu su ko defee naka la lalu ci wàlluma corruption Sénégal naka mun fee jeex tàkk naka ndax dañ ko xeexin woo xamante ni si dina mucc ayib lool li ñu war a xeex kay wax ko mooy rapport nag entre exécutif nag ak législatif bi yéene kaay bi naka fi ñu toll booy xool naka dina jafe lool ñu dissoudre assemblée nationale laata décembre yéenekaay bi mu ngi ko xëy di ko tàqane nee na loi des finances initiale naka ñu voté ko fin d'année bi naka loolu nag mooy obstacle naka ndëgg si rax bi gën a rëy assemblée nationale mënatu a dissoudre nag li nga xamante ni si moo di assemblée nationale gannaaw vote budget boobee nag yéenekaay bi ne impossible de voter le budget nag avec la dissolution décembre début 2025 nag nii na nag mooy bonne date bi nga xamante ni si moo moytu naka ci lañ war a raser lépp naka càmbaraat lépp naka foofee ca penc ndaw réew moom le Sud Quotidien di kaat naka ci yeneen moo di rupture systématique naka ci gouvernance des affaires publiques grand chantier yi nga xamante ni si Bassirou Diomaye Faye am na ko ci gu nouveau mode de gestion naka ci diggante réalisme ak effet d'annonce nag yéenekaay bi ne xëy na koo fësal yéenekaay bi xëy fësal leneen te moo di naka cour suprême naka niki ëllëg ak jàmm nag la fas yéene tranché ci wàllum naka loi boobee ñu dugaloon ci déclassification naka bande filao ndax nañ ko caxat-caxatee doy na waar de Walfadjri Quotidien yëkkaat ci leen te moo di discours souverainiste naka le projet face au dictat des bailleurs Demba Moussa Baldé nag ne politique institution ak Bretton Woods naka loolee mënagul a changé li changé gul kay mooy chef de l'opposition ana kan moo si ni doon ci diggante naka la guerre des trois Macky Sall Karim Wade Amadou Ba yéenekaay bi di Walfadjri naka teg na ko nee nag ñoo ngi xool ana si ñoom ñooñu naka kan moo fas yéene doon li nga xamante ni si moo di chef de l'opposition bu dul Macky Sall mi fi bàyyi nguur googee naka daanaka jafe-jafe den naka moo fi dal dee bàyyi source am moo ñu xëy di ko fasal ndax booy xool naka 347 milliards ci atum 2012 ci service dette naka jógee na ci loolee bu yegg ci 1826 milliards yoo xamante ni si moom la ñu dal dee financé ci atum 2024 Bassirou Diomaye Faye naka nii na moom jot na ci réew moo xamante ni 5 milliards ci bor lay fay bés bu yàlla sàkk loolu bëri na di yéenekaay bi ne loolee mu ngi tukkee naka ci hausse croissante bi nga xamante ni moom la ñu nekk ko ci wàllum bor naka ci nguuru ko Macky Sall bi jógee ci 3076 milliards ci atum 2012 yéeg ba ci 13798 milliards ci at ci njeextalu ko fin septembre 2023 ci noonu le Sénégal naka di rêve di atteindre ab ratio de recette boo xamante ni si boo koy xool naka ñu ngi koy xayma ci ñaar fukk ci téeméer boo jël ci PIB bu naka fondé ci loolee moom dal dee say comme beurre bu ñu dal dee teg ci naaj l'observateur yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di jàppante bu métti bi di gox diggante naka chauffeur clando yi ak ñi nga xamante ni si moo di takk derim police boo xinaa nimsaat naka dikki démb dañ koo tongaamu de ndax jàpp na ne lu ji njaaka ñoom ñooy njaaka yéenekaay bi di l'observateur dikkaat na ci di vie des couple naka yi nga xamante ni si lu doy waar la benn waay la ñu interrogé mu ne naka moom daal dinaa du nag benn soxna soo xamante ni am na jëkkër ci juróomi at yoo xamante ni si ñoo ngi seq wàllu mbëggeel te soxna soosi nag am na ñeenti doom cay Sénégal fu ñu jëm ak jéeyi la lii quotidien dikkaat ci enseignement supérieur di njàng mu koy le pari Fouda Abdourahmane Diouf naka yéenekaay bi xëy na koo fësal la mu bëgg ak la mu namu ci njàng mu koy moomem yéenekaay bi lii quotidien mu ngi ñu koy yeggee ubbil yéenekaay bi nee na fexe bu université boobee ànd akum daal waaye itam économie de bëgg lu tolloo ko 25 milliards yoo xamante ni si ay recette lay doon nee na nag ni at di tegloo nag loolee moom indi na ay jafe-jafe wàllum koom bu bëri boo xamante ni si jee dëgg la dal dee indi ndax nañuy tegloo jafe-jafe lay dund solution yi nag nee na duñ génne nag ci ab ñengu waaye nag nit ñi ñoo koy xalaat teg
ko nag ba fintoon ni ñu génnee guut ak nga xamante ni si moom la université dal dee dundoo. Tribune yéene kaay ne Sénégal nag moo ngi tàmbalee dundoo ndax booy xool wàllum financement jaar ci ay xët yu wuute nag Washington débloqué na 260 milliards ngir Sénégal bi si njëkk nag mooy fexe bu investir nag gannaaw bi nga xamante yéene kaay bi ne loolee mooy investissement bu njëkk nag gannaaw bu mu yegsee ci pouvoir bi moom Bassirou Diomaye Faye nee na fonds yooyu nag ñu ngi ko jagleel wàllum énergie santé ak yeneen xët nag yéene kaay bi ne laataa ñu renforcer secteur agro industrie ak jàppale nag petite entreprise yi mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.